Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat yóbbulu ngoon si leen nuyu di leen ziar leen baalu àq di ñaanal waa Ndiayène Par bépp afiya di wax nag ne àddina daal léeg-léeg danga war a tëx li tax ma di ko wax mooy dafa am benn buur bu génn àddina bi mu génnee àddina bàyyi fii doom ji nga xam ne ji moo ko war a doon waaye kooku day xale ñu dajale mbooloo mi yëpp ñu toog mu ne leen man daal fii sama waajur dëkkoon buggutuma fee dëkk dama bëgg ngeen tabaxal ma kër ci kaw montagne bi ma tiim ñëpp kay na ko buur yow kay loo bëgg loolu la ñuy def ñu tabaxal ko kër goo xam ne gii palais boo xam ne bii moo dàq foofu palais bi Macky Sall nekk tabaxal ko ci kaw montagne bi mu tiim ñëpp ba pare moom buur wootewaat ne leen yéen umpale na man mi célibataire laa gaay na ko waaw buur mu ne nag dama bëgg ut soxna waaye pour ñu wutal ma soxna nag damay def concours gars yi def ne concours bu nekk lay doon mu ne tànnal leen ma ñeenti xale yu jigéen ñi gën a rafet ci dëkk bi su ko defee ñu daal di jógee fii ci penc mi war a yéeg montagne bi fekk si ma ki njëkk ci ñoom ma takk ko gars yi na buur lu kay bu dee loolu yomb na buur na acca ñu woo ko mel ni Cheikh Talla Ndiaye na ko tànnal ma ñaar Cheikh Talla na man kay sama ñaari soppe rek laay tànnal leen mu Oumy Sine ak Awa Lakor ñu ne ko waaw ñu ne ko des na yeneen ñaar de mu ne xanaa kon dañ wax Mor Talla mu tànnal ma kenn Mor Talla na man kay tànnal leen ma Aïssatou Lakor ñu daal di may woo man Demba Aram man leen ma itam tànnal leen ma sama xarit sama soppe Aïssatou Ndiaye ñu ñeent kon ñu tànn Oumy Sine tànn Awa Lakor tànn Aïssatou Lakor tànn Aïssatou Ndiaye ñu war a yéeg fekki buur waaye nag yéeg bi métti lool parce que montagne yi dafa am ay xur am lu nekk pour nga yéeg sax problème la waaye bañ joxee départ ba ñu commencé yéeg biñ commencé yéeg rek nit ñi topp leen waaye yéen xanaa da ngeen a dof lii daf koo jar yéen fee bala ngeen a jëm man ngeen a daanu damm parce que xur wi ci kaw loolu wóorul ku mel ni Oumy Sine daal di bay ñuy demaat nit ñi di wax ku mel ni Awa Lakor daal di bay nit ñi gën di demee rek nit ñi gën di wax ñii xanaa da ngeen di dof de da ngeen di damm nangam Aïssatou Ndiaye daal di bay ku mel ni Aïssatou Lakor moom continuer rek nit ñi naan kii xanaa dafa dof dafa nar a daanu de dafa nar a dem ba yegg ci kaw daanu Aïssatou Lakor di dem rek ñii di wax muy dem nit ñi di wax muy dem ba yegg ci kër buur bi mu yeggee ñu kon nag buur kii day ñeenti jigéen yi ñu tànnoon moom rek moo ci yegsi kon nag kii mooy sa jabar buur na léegi kay li ñu def rek mooy ngeen may ma ko kenn ci dag yi jóg na déet kii kay ni mu def ba yegsi war nañ koo seet ba lañ koo may buur kay war nañoo seet ni mu def ba yegsi parce que kii li mu def dafa jafe buur na ay ca seen nañ ko seet ñu xool passé ko visite ndekk Aïssatou Lakor ci boppam dafa tëx bi na buur yow kat liñ la waxoon nangul nga ñu ko passé nañ ko visite waaye dañoo gis na Aïssatou Lakor mii ndekk dafa tëx te ku tëx duñ la ko may buur na kay da ngeen ma koy may kaay nag lu tax mun a gis ngeen kii tëx bii mu tëx moo tax mu yegg si fii ñi taxutoon doon déglu nit ñi wàññeeku nan moom nag lim bëgg daf ca dem ba jeex kon nga gis ne àddina léeg-léeg bu fekkee ne fa nga bëgg a yegg fa nga bëgg a dem pour nga yegg fa il faut nga tax parce que nit ñi boo leen dégloo léeg-léeg wallaay fi nga bëgg a yegg doo fa yegg parce que nit ñi lu ñor ñu wax lu ñorul ñu wax noonu lañ jëlee Aïssatou Lakor may ko buur kon nga gis ne àddina daal déglu baax na de waxuma la déglu baaxul baax na trop waaye léeg-léeg nag dee leen tax